asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal assemblée nationale yëngu na de guddi yi ñu toll ni moom assemblée nationale ña fa nekk moom xam naa nelawutun moom waaw nelawutun ba yandoor de voilà parce que xam nga rek gis nga lii dëgg rek kay dëgg Sénégalais yi dañoo dem ba yeewu xam nga bu njëkk moom seen yoon nekkul woon ci assemblée nationale la fa nekk ak la fa nekkul voilà lañ fa daan wooteeg lépp Sénégalais yi jeunesse bi seen yoon daw ci ne waaye léegi Sénégalais yi léegi xoolal ay gët lañ leen di jox voilà di leen xool voilà di xam li xew léegi di xam politique bi parce que bu njëkk dañ ko bàyyi woon ak mag ñi rek voilà ñu ñuy nax rek ñoom lu ñu woote baax na voilà moo tax sax yenn mag yi boo duggee biir assemblée nationale da ngay dégg voilà ñu naan voilà ah man de sa waaye man luñ fa wootee ma daatu koy wootee man maanaam loi buñ fi teg da koy wootee voilà am na ci mag ñoo xam ne nii loolu lañ doon wax Macky Sall moom lu mu fi indi ñu wootee ko voilà ci assemblée nationale te xoolal mbir ma du demee wul noonu de assemblée nationale bi da ngaa war a am xam-xam voilà du lu ñëw rek nga woote ko waaw parce que li tax ñu teg la fa dafa am lu tax ñu teg la fa sénégalais yi tamit boo fa nekkee sénégalais yi tamit te tax nga ne fa kon sénégalais yi ñoo fa nekk ñëpp jàpp nañ ni parce que loi yu bëree bëri ci assemblée nationale lay jaar voilà waaye bu fekkee yow doo càmbar doo xool doo def dara voilà loi bu ñu fa indi rek yow nga woote sa yoon nekku ci daal voilà arrangé na sénégalais wala arrangé wu la arrangé wul sénégalais yi maanaam loolu moom saw yoon nekku ci loolu nag xam nga sénégalais yi yéex nañ cee yow moo tax nag sénégalais yi ci boppam ñoo gën a bëgg assemblée nationale bi ñu tas ko waaw sénégalais yi ko bëgg parce que boo xoolee seeni réaction rek da nga xam ni sénégalais yi ñoo bëgg assemblée nationale bi ñu tas ko dafa am ñu fa nekk ñoo xam ni sénégalais yi ñoo leen bëgg looloy dëgg parce que loolu moo tax voilà Diomaye dana ko tas wala du ko tas nag li ci kanam moom daa réwul ay gët ndax xam naa ne Diomaye moom wax dëgg yàlla tànc na leen de maa ne tànc nañ leen daal moom waaw comme tànc nañ leen nag yaakaar naa da ngeen xool bu baax a baax lu ngeen di def en tout cas daal assemblée nationale bi moom dina tas moom voilà parce que dafa am ñu fa nekk ñoo xam wax dëgg fi yàlla vraiment nañ fa taxawa daal ak taxawaay ba moom sénégalais yu bëree daal dañ ko rafetlu voilà loolu moom xaw ma xam nañ ko wala xamuñu ko waaye en tout cas daal sénégalais yi moom bari na ñoo xam ne moom jàpp ne ña fa ne seen bopp dong lañ fa nekkal xamuñu sax la leen tax a nekk foofu noonu ci assemblée nationale bi wala am ay nit ñu bari borom xam-xam nekk ci biti bari xam-xam lool voilà mën a taxawu sénégalais yi ci lépp loi yi fay jàll ñu mën koo càmbar xool ko bu baax a baax voilà mais bari ci ñoo xam ne voilà lañ daan wax ku nekk xam na ko loi bu ñëw ñu woote seen yoon nekku ci loi bu fu musaan dugg rek ñu woote loolu nag sénégalais dañoo dem ba teg ci seen i gët moo tax nag assemblée nationale bi am ñoo xam fi mu toll nii nelawatuñ waaye ndax xam naa bu ñu fa génnee moom dootuñu fa dugg moom dafa xam maa la wax léegi